mbokki Yeumbeul TV dañuy am mbégte saa yu ne di leen dégtal li xew fii ci Yeumbeul gannaaw loolu mbokk yi groupe Yeumbeul TV jugoon nañu dugg ci biir askanu Yeumbeul bi dégtal leen suñu micro si tojinu tali bi ak poussière bi ni muy sojloowee askan wi ak gàllankoor gi mu leen mën a jox ak i la faute daañu ci xam dara gannaaw loolu nañu déglu te jàngat kàddu population bi. jafe-jafe yi ñu poussière bi di indil bëri na li ci gën a tuuti mooy li ngay gis nii machine boo jënd teg taf-taf da ngay fomp ba mu set nga teg rek poussière bi ñëwaat ci kawam ku ñëw client bu ñëwee day yaakaar ni li 100 ans la fi toog jarul fekkete yow sànq rek nga ko fomp mais poussière bi moo bëri ci tali bi loolu moom mooy li gën a ndaw li nga mën a gis leneen yi mooy problème feebar yi bu la poussière bi mën a jural lu mel ni ay feebar tuberculose mën na la indil yeneen feebar yu dul jeex war nañ cee jóg puisque tali bi pour man buñ ko bale woon niñ ko war a balewee dindi suuf si normal oto yi bu ñu rombee poussière bi dina am sax mais dina wàññeeku suuf si ci tali bi ñu koy dindil suuf si ci tali bi dañ ñu koy dindil parce que loolu y a un budget boo xamante ne dañ ko voté pour loolu mais ñoom dañoo war a taxaw ci loolu vraiment jàppale population bi comme ça ñu mën a am cadre de vie bu sain. waa jafe-jafe yi ñu fi am bari na nag premièrement ci poussière bi y a trop de poussière yaa ngi gis bagages yi nii à chaque fois poussière bi dañuy sonal trop bagages yi rek mais ñun sax suñu wér-gu-yaram sax da ciy agir comme ñun ñi nga xam ne dañoo am sinusite moom dañuy sonal lool. dafa bari suuf daal suuf si moo ko waral bu oto yi jàll poussière bi day yaa ma gën a xam day poussière bi day jóg. parce que lii tamit baaxul ci askan bi daal. waaw poussière bi moom yaa ma gën a xam ak jàngoro yi mu mën a engendrer. man je suis né en 83 depuis sama papa moo ngi dee en 83 sama papa almérie mu tëdd ne boo ko yeewoon day dox ñëwaat sama kër amul benn changement bu fi am benn changement amu fi li fi nekkoon moo fi nekkaat ba léegi loolu nag il est temps pour mu jeex. non waroon na ko mën def parce que loolu moom tamit faute mairie bi la parce que waroon na wut ñoo xam ne ñoom ñooy def entretien bi 24 heures sur 24 même bu fekkee guddi la bu oto yi taxawee ñu nettoyé ko ba nga xam ne suba si. poussière du am dara du am parce que instant bi poussière na xat na Yeumbeul ci boppam nag moo xat soxna si. poussière bi bari na tali bi tojotoo na ba jeex wooteeloon nañ ñu bay bëgg a dee bu jàllee ñu mel ni Yeumbeul bokkul ci dëkk bi nañ ñu saraxal defal ñun tali bi toj yi bari na poussière bi mag ñëpp xurfaan nañ ñii chronique nañu ndax poussière bu métti ay waay dimbali la ñu ci tali bu bon bii tali bi a ngi ñuy sonal la jël nañu pax yi kenn fatu fi dara di ñu wooteeloo ko sànni looy carte te dara lañ fi deful. ñun buñ juddoo suñu papi ak suñu maam buñ juddoo ba naaka nii Yeumbeul nii la mel tey pa boo fi yeewoon ci koñ bi boo ko yeewoo du réer kër gi mu war a dem parce que Yeumbeul moo njëkk Pikine njëkk Guédiawaye njëkk fépp te mu ngi mel nii ba tey dañoo am benn maire boo xam ne mu ngi fi moo war a gérer mbal tali bi defar ko poussière bi te dara la ci jéemut. maire bi moo ko gën a gisal boppam waaw loolu moom gis nga ñun loolu dañ koo kaas ba sonn man en personne dama ci wax ak dem naa ci maire yi wax naa ci ba sonn mais mënoo ci am solution gis nga guddi gi nit ñi duñ am fu ñu jaar oto yi dañuy taxaw ci trottoir nit ñi duñ am fu ñu jaar oto yi duñ dem duñ dikk mu nekk benn phénomène boo xam ne doo comprendre. ni ñu koy dundee métti na trop parce que nga yor say bagage nekk ci kaw tali bi di liggéey tali bi bëri na suuf poussière bi bëri na trop wax dëgg yàlla dañuy fëgg ba sonn. mais léeg-léeg da ngay toog xam ne yow mënoo dëkk ci di fëgg ngay fekk maa ngi nii damay fëgg sama poussière bi day dugg tout le temps yoon bi xat na télé bi baaxul te oto yi day xat saxaar beeg lépp a ngi ci biir daal télé bi moom ñu ëmb bari na booy bëgg a génn fii dem fii caare wala Pikine da ngay sonn kërëb li fi nekk lépp kenn mënu ko wax daal. lu mu gën a gaaw incha allah rabi buñ ci mënee dimbali daal ñun waa Yeumbeul sonn nañu trop ci bor boobu. poussière bu fi nekk ñu fi dëkkul sax dañ koy kaas ñoo xamante ni dëkkuñu Yeumbeul mais dañ fiy jaar dong ñu ngi kaas Yeumbeul Sud nu mu poussière xamuñu sax naka lañ koy mën a nettalee seeni waa kër. maire bi nga xam ne moom lañ fal muy Bara Gaye tey ban ko falee ba léegi kenn gisu ko ban ko falee ba léegi kenn tegul bëtam kenn gisu ko te loolu du yoon jeunesse Yeumbeul ñoo ko fal. tey ji war naa mën a tax di nemmeeku di doxoon si mbedd yi comme ni mu ko doon defee si campagne yi di xool Yeumbeul yan jafe-jafe lañ am ba léegi nii gisuñu ko mënuñu kaa fexe ba gis ko loolu lu ko waral mooy ça veut dire que ñun politiciens yi ñun dañu fi nekk di ñu nax rek tey ji bu campagne ñëwee ñu dugg si nit ñi waxtaan ak ñoom bu naan ataaya jotee ñu toog yow naan ataaya lekk ceeb def nii bu campagne bu affaire jeexee jeex na